leen te jàppiwaat ci alquran ndax yàlla buur bi jox ñu mbootum alquran jafandu leen te jàppiwaat ci alquran ndax yàlla buur bi jox ñu mbootum alquran bu réere mbir ba tax nga fàtte alquran na ni tekk ma ko mbootum alquran la yàlla njëkk a wax ca baati alquran moo war a tax nu farluwaat ci alquran war a tilil quran ji ci alquran moo war a tax nu jàngi saari alquran jafandu leen te jàppiwaat ci alquran te jéem a xam njariñ ñi ne ci alquran bu xas ba jàng baa nga dégg alquran dootoo sukkandiku fudul ci alquran bu xas ba jàng baa nga dégg alquran dootoo jëlee ndigal fudul ci alquran looloo waral ñu noonu dégg alquran di doyadal ñi sampi daara yi alquran su ngeen déggoon la yàlla wax ci alquran du ngeen sewal ku jug di jàngi alquran su ngeen xamoon njariñ ne ci alquran da ngeen takku tabay ci tooli alquran njëmbat la moo di ndaw lay jàng alquran na ngeen taxaw tasan fi daaray alquran bu dul jëfe ndigal yi nekk ci alquran doo mën a mucc moo di alquran foo mën na jëm ba tax nga dëddu alquran tax nga beex lay tax nga beex mooy alquran Sëriñ Tuubaa neena ñu tagg alquran lañ ko fale mu gàddu mbootum alquran daana saxoo durus di jàng alquran fekk ña réer mu gindi leen ci alquran ku am tawat mu ñaan ci barke alquran tawat jëbër daa dund mbootum alquran taqneen kon da as jigéen ñi alquran ndax géeju dëgg moo di alquran lu dee si aaji tontu naan ca alquran lu dee si wut la gën man ca alquran xalaat jeju ta sell man ca alquran te lu jëm mu dëgg moo di alquran ku jur sa doom te jàngaloo ko alquran naroo mu rëcc moo di alquran ku jur sa doom te jàngaloo ko alquran naroo mu rëcc moo di alquran ku jur sa doom mu jàngi mokkal alquran du dem sa wara moom ci barke alquran ku jur sa doom mu jàngi mokkal alquran du dem sa wara moom ci barke alquran ak waajuram ma tax mu jàngi alquran ajen kata mu farbaay ci alquran li jar na jógu te jar na jàngi alquran na ngeen taxaw te sampi daari alquran li jar na jógu te jar na jàngi alquran na ngeen taxaw te sampi daari alquran fii lay taxaw tey dagaan ci alquran ndax yàlla fal na sol mbootum alquran fii lay taxaw tey dagaan ci alquran ndax yàlla fal na sol mbootum alquran may na fa wonu dégge baate alquran tasaare naa ci réew mi barke alquran te may na fa wonu dégge baate alquran tasaare naa ci réew
mi barke alquran damay na fa nu dégg baati alquran tasaare na ci réew mi barke alquran ñu reer mbir mu gindi leen ci alquran xar seeni xol tabal ci leeri alquran gaay borom Tuuba gelaw lu fi xalaat lu dul gelaw lu bambaliw tàngoor la gaay gelaw lu bambaliw lu fi xalaat lu dul gelaw lu bambaliw tàngoor la gaay borom Tuuba cere ju ne xalaat lu dul cere ju ne rek ab coxuna gaay borom Tuuba lu neex a neex la gaay borom Tuuba lu neex a neex la subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barke Borom Tuuba ñoo ngi jëm bu baax Baye Cheikh mel ni man daanaka ñoo ngi tuub bu baax di ko def addi si Tuuba di ñaan yàlla mu jàppale lu baax a baax parce que site bi di